lii kon mooy dogum ñaareel bi ci ad-darsu ath-thalis ashar. man haa'ulaa'il fatayaatu ñan ñooy yile xale yu jigéen yaa maryamu yow maryam. xale yu jigéen yi ñu mu doon yow maryam. hunna ñoom zamilaati samay camarade lañu mu ne ko ñii day samay camarade lañu. ahunna ndax ñoom axawaatun ay mbokk lañu mu ne ko naam waaw. hunna ñoom axawaatun ay mbokk lañu mu ne ko ndax ñii ay mbokk lañu mu ne ko waaw ay mbokk lañu de. mu ne ko man abuhunna ana kuy seen baay kan la mu ne ko abuhunna seen baay ash-shaykhu mooy góor ga wala sëriñ ba bilaalun te mooy bilaal. ummuhunna seen yaay ustaazati mooy sama ustaaz bu jigéen bi. nee na ko seen baay mooy ash-shaykhu bilaal seen yaay nag mooy sama ustaaz bu jigéen bi. ayna baytuhunna ana seen kër xale yu jigéen yi seen kër fu mu nekk mu ne ko baytuhunna seen kër qaribun aji jegele minal madrasati ci école ba. seen kër day sorewul ak école bi. tamarinun li ay exercice la. xawwil bu njëkk bi mu ne xawwil walbatil al mubtada ma fil jumali ci jumla ya al aatiyati yi aji dikk ila jam'in jëm ci jam'u kama huwa ni ki nga xamee ne moom muwaddaxun lu ñu leeral la fil misaali ci misaal ma. day bëgg a indi ay jumla mu ne la jumla yi muy indi nag mubtada yi ca nekk danga koy wëlbati def ko jamu. waaw mubtada ma daa nekk mufrad yow nag danga koy tëgg jamu niñ la koy leerale ci misaal mu njëkk mi rek noonu nga koy defee ci mboolem misaal yi. misaal bi mooy haadihi kile bintun ab xale bu jigéen la. haadihi bintun kii ab xale bu jigéen la. bi mu koy jamu nag mu def haula yi ñile banaatun ay xale yu jigéen lañu. gis nga banaatun jéem wala koy misaal dalaa jamxul xabar ba noppi nag bëgg nga jamxul sa bopp mufrad mi. haadihi mufrad la mu jamxu ko nag def ko haula yi. fee nag moom banaatun la la wan jamxul la ko ba noppi nag bëgg nga jamxu haadihi noonu nag nga koy defee rek ba mu jeex. mu ne haadihi kile taalibatun ab étudiante la nga ne haula yi ñile taalibatun ay étudiante lañu. haadihi kile mudarrisatun aji jàngale yu jigéen la nga ne haula yi ñile mudarrisatun ay jàngalekat yu jigéen lañu. haadihi kile tabibatun ab docteur la. haula yi ñile tabibatun ay docteur lañu. haadihi kile muslimatun ab jullit la. haula yi ñile muslimatun ay jullit lañu ay jullit yu jigéen lañu. muslimatun mooy jullit bu jigéen. haadihi kile zawjatun soxna la. zawjatun soxna la. haula yi ñile zawjatun ay soxna lañu. haadihi kile uxtun mbokk mu jigéen la. haula yi ñile axawaatun ay mbokk yu jigéen lañu. haadihi kile fataatun ab xale bu jigéen la. haula yi ñile fatayaatun ay xale yu jigéen lañu. haadihi kile jadidatun aji yees la. haula yi ñile jududun way yees lañu. haadihi kile kabiratun aji mag la. haula yi ñile kibaarun way mag lañu. haadihi kile sagiratun aji ndaw la. haula yi ñile sigaarun way ndaw lañu. haadihi kile tawilatun aji gudd la. haula yi ñile tiwaalun way gudd lañu. at tamrin athani iqra jàngal waktub ta nga bind. haula yi ñile ixwati samay mbokk lañu. wa haula yi ñile axawaati samay mbokk yu jigéen lañu. ixwati mooy firi samay mbokk yu góor. haula yi ixwati mooy ñii samay mbokk yu góor lañu. haula yi axawaati nag mooy ñii samay mbokk yu jigéen lañu. man haula il fatayaatu ñan ñooy yile xale yu jigéen mu ne haula yi ñile banaatul mudarrisati ñooy doom yu jigéen yi jàngalekat bu jigéen ba. haula il fatayaatu yile xale yu jigéen zamilaati yi samay camarade lañu. abuhunna seen baay tabibun ab docteur la. wa ummuhunna seen ndey mudarrisatun aji jàngale ju jigéen la. dafa njëkk a laaj xale yu jigéen yi ñu mu doon daldi ne ñii day ñooy doom yi jàngalekat bu jigéen bi doom yu jigéen yi jàngalekat bu jigéen bi daldi waxaat ne ñoom xale yu jigéen yi ñooy samay camarade seen baay ab docteur la seen yaay nag ab jàngalekat bu jigéen la. ayna talibaatu ana étudiante ya yu jigéen ya al jududu ya di way yees mu ne dhahab na dem nañu ilal maktabati jëm ca bibliothèque ba. ana étudiant yi jigéen yu yees ya mu ne dem nañu ca bibliothèque ba. ayna bana tukki ana say doom yu jigéen yaa ammati yow sama bàjjan mu ne ko hunna ñoom fil matbaxi nekk nañ ca waañ wa. dafa laaj bàjjanam ne ko sa doom yu jigéen yi anañu mu ne ko ñoom day ña nga ca waañ wa. a haula il mumarridaatu ndax yile infirmière muslimaatun ay jullit lañu. naam waaw infirmière yi ndax ay jullit lañu mu ne ko waaw naam ay jullit lañu. haula i ñile tabibaatun ay docteur lañu. azwaajuhunna seeni borom kër
seeni jëkkër mudarrisuuna ay jàngalekat lañu. ñu jigéen ñi ay docteur lañu waaye seeni jàngalekat maanaam seeni borom kër muy seeni jëkkër ay jàngalekat lañu. man haadihi l maratu kan mooy jële jigéen jigéen ji kan la man haadihi l mara mu ne hiya moom zawjatu tabib bi mooy soxna docteur ba aljadidi ji aji yees wala jigéen gi kan la tontu ko ne mooy soxna docteur bu yees ba. abanatuki ndax waaw abanatuka ndax góor lay waxal. abanatuka ndax say doom yu jigéen fil madrasati nekk nañ ca école ba athanawiyati bi secondaire. yaa usaamatu yow usaama ndax sa doom yu jigéen yi ci école ba nga xam ne mooy secondaire ci la ñu nekk yow usaama mu ne ko ba'duhunna lenn ci ñoom fil madrasati nekk na ci école ba athanawiyati bi secondaire wa ba'duhunna lenn ci ñoom fil madrasati nekk na ci école ba al mutawassitati bi aji digg doomu moo bi moyen nee na ko ñenn ñi moom ñu ngi ca al madrasa athanawiya ñi ci des nag moom ñu ngi ci al madrasa al mutawassita. alaka ndax ñeel na la banaatun waaw ko jigéen lay wax ba tey alaki ndax ñeel na la banaatun ay xale yu jigéen yaa layla yow layla ndax am nga ay doom yu jigéen mu ne ko naam waaw lii ñeel na ma banaatun ay doom yu jigéen kibaarun yu doy mag waxunna te ñoom taalibaatun ay étudiante lañu bil jaamiati ci université bi. dane ko yow layla ndax am nga ay doom yu jigéen mu ne ko waaw am na ay doom yu jigéen yu mag te ñoom ay étudiante lañ yoo xam ne ñu ngi jànge ci université bi. mu ne man haulaai nisaau ñan ñooy yile jigéen ak tiwaalu yi diway gudd jigéen ñu gudd ñi ñum doon mu ne ko xon na ñoom tabibaatun ay docteur lañu min amérique yu bàyyi ko Amérique ñoom de ay docteur lañ yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko Amérique. ak tabibaat docteur yi xaraji na génn nañu minal mustashfa bàyyi ko ca hôpital ba docteur yu jigéen ya génn nañu bàyyi ko ca hôpital ba. tamrinum ñetteel bi mu ne iqra jàngal almithaala summa xawwil topp nga wëlbati aljumala al aatiyata yay dikk mislahu kem moom jàngal misaal mi boo noppee itam jumla yeñ cay tegaat nga wëlbati leen def leen ñu mel ne misaal mi nga jàng léegi. misaal bi mooy zaynab xarajat génn na minal fasli bàyyi ko ci classe ba. ñu ne zaynab wa aminatu ak amina wa maryamu ak maryam xaraj na génn nañu ñoom ñett minal fasli bàyyi ko ci classe bi. xam nga fee zaynabu moom kenn la ñu ne xarajat def ci taaj yi muy wane génn jigéen joo xam ne moo génn. fee nag moom ñett lañu mbooloo mu jigéen lañu moo tax ñu indi xaraj na nuun googu ñu indi ko ngir muy wane mbooloo mu jigéen. zaynabu génn na bàyyi ko ci classe bi. fee nag mu ne zaynabu ak amina ak maryama génn nañu ñoom ñett ñooñu jigéen ñooñu bàyyi ko ci classe bi. noonu la bëgg nga toppee ko misaal yi. al mudarrisatu aji jàngale ju jigéen ja zahabat dem na ilal fasli jëm ci classe bi nga ne zaynabu wa aminatu wa maryamu zahabna dem nañu minal fasli bàyyi ko ci classe ba noonu ngay def. ak taalibatu étudiante ba aljadidatu bi aji yees jalasat toog na fil fasli ca classe ba nga ne zaynabu wa aminatu wa maryamu jalas na toog nañu ñoom ñett xëy na fil fasli ci classe ba. bintu muhammadin doom bu jigéeni muhammad zahabat dem na ilal madrasati zaynabu wa aminatu wa maryamu zahabna ilal madrasati. amee itam fa nga ne almudarrisa man nga ne almudarrisatu wa aminatu wa maryamu. at-taalibatu nga ne at-taalibatu wa aminatu wa maryamu. bintu muhammadin nga ne bintu muhammadin wa aminatu wa maryamu. at-tamrin ar-rabi' ashir junjal ilal asmaa'i dem ci lisim yi al aatiyati at-taaliyati yi aji topp yi aji dikk rek bismi ishaaratin ci ismu ishaara lil qaribi ñal aji jege. haada te mooy haada bu dee góor haadihi te mooy haadihi bu dee jigéen haulaay te mooy haulaay bu dee mbooloo moo xam góor lañu moo xam jigéen lañu. lisim yi di bëgg a ñëw danga leen di junj wàññi leen te defee ko ismu ishaara boo xam ne tey junj lu jege. li junj lu jege nag bu dee góor da nga indi haada bu dee jigéen nga indi haadihi bu dee mbooloo nag moo xam góor lañu moo xam jigéen lañu nga indi haulaay. axi nga ne haada kii axi sama mbokk mu góor la kooku góor la. ñaareel bi uxti nga ne haadihi kile uxti sama mbokk mu jigéen lañu sama mbokk mu jigéen la foofu da jigéen moo tax. rijaalu nga ne haulaay ñi la rijaalu ay góor lañu mbooloo mu góor la.
mudarrisoona nga ne haula ñi le mudarrisoona ay jàngalekat lañu. taalibaatun ay étudiant kooku jigéen la nga ne haula taalibaatun haula moom day wane mbooloo rek moom. ummi sama nday nga ne haadihi kile ummi sama nday la. abi sama baay nga ne haada kii abi sama baay la. taalibatun nga ne haadihi taalibatun. tabibaatun nga ne haula ñi le tabibaatun ay docteur lañu. tujjaarun nga ne haula tujjaarun. التمرين الخامس ضع في الأماكن ضع tegal في الأماكن ci barab ya alxaaliyati yi aji wéet ya nga xam ne dara nekk ca minal jumali ci jumla ya al aatiyati aji dikk deg fa nag damiran damir munaasiban bi aji yellonte huwa lay doon bu dee génn góor hiya lay doon bu dee génn jigéen hum lay doon bu dee mbooloo mu góor hunna lay doon bu dee mbooloo mu jigéen. jumla yi di bëgg a dikk barab yi nga xam ne dara nekku ca danga fay teg damir boo xam ne dana fay yella te mooy foo gisee foo xam ne génn góor la nga teg fa huwa, foo gisee foo xam ne génn jigéen la ñuy wax nga teg fa hiya, foo gisee ñuy wax mbooloo mu góor nga teg fa hum, foo gisee ñuy wax mbooloo mu jigéen nga teg fa hunna. ñu ne man haadha rajulu kan mooy jilewaay foofu génn góor la. huwa moom waa ji mudarrisuna mooy aji jàngal sunu mooy ki ñuy jàngal. mu ne ayna taalibaatu ana étudiante ya kooku mbooloo mu jigéen la ne ko hunna ñoom fil fasli nekk nañ ci classe bi. mu ne man haula il fidyatu ñen ñooy yile fere kooku mbooloo mu góor la nga ne hum ñoom abnaul mudarrisi ñooy doom yi góor yi jàngalekat bi. mu ne ayna taalibatu ana étudiante ba aljadidatu ba aji yees kooku jigéen la nga ne hiya moom étudiante ba fil maktabati. mu ne man haula innaasu ñen ñooy yile nit foofu góor la nga ne hum ñoom xujjaajun ay ajkat lañu. xujjaaj mooy ay ajkat jamu xaaj la minal hindi yi bàyyi ko hind. mu ne ay nag tabibaatu ana docteur ya yu jigéen ya médecin yu jigéen ya mu ne ko danga koy wax ne ko hunna waaw ndax ñooñu jigéen lañu hunna fii mustasfal wilaadati ñu ngi ci hôpital maternité ba. mu ne man haadal waladu kan mooy bi la xale allazi ba nga xam ne xaraja génn na min baytika bàyyi ko ci sa kër gi. xale bi génn bàyyi ko ci sa kër gi kan la xale bu góor bi ko kon góor la. huwa moom ibnu axi doomi sama mbokk mu góor la moom doomi sama frère la. min ayna haula id duyuufu moo ci topp kon min ayna ana fan la bàyyi ko haula id duyuufu yi le gan nga ne ko hum ñoom xam nga ñoom id duyuufu ay gan ad duyuuf ñu góor lañu nga ne ko hum ñoom min ar-riyaad ñu ngi bàyyi ko riyaad. min ayna ana fan la bàyyi ko haula il mumarridaatu yile infirmière ñooñu ay jigéen lañu nga ne ko hunna minal philippine ñu ngi bàyyi ko Philippine. ne ko mu ne la man haadihi l fataatu kan mooy bila xale bu jigéen nga ne ko hiya bintul mudarrisa. التمرين السادس هاتي جمع الأسماء الآتية هاتي إندي جمع الأسماء جمع الاسم يا الآتية يجي ديك يجي بيغا ديك بوتي إندي الجمع أخت بوك مو جيجين أخوات أي بوك جيجين بنت خالي بو جيجين بنات أي خالي جيجين مسلمة أب جوليت بو جيجين مسلمات أي جوليت بو جيجين طبيبة أب دكتور بو جيجين طبيبات tabibun ab docteur bu góor atibbaun zawjun azwaajun zawjatun soxna waaw zawjun borom kër nga ne azwaajun ay borom kër ay jëkkër daal. zawjatun soxna nga ne zawjaatun ay soxna. fataatun xale bu jigéen nga ne fatayaatun ay xale yu jigéen. kabiratun aji mag nga ne kibaarun. tawilatun aji gudd tiwaalun. jadidatun aji yees jududun la jadidatun. axun mbokk mu góor ixwatun ay mbokk yu góor. kabirun aji mag kibaarun. jadidun aji yees jududun kon jadidatun jadidatun. mu teg ci asmaul isharati lil qaribi boo bëggee junj lu jege lii mooy takk-takk bi. haza taalibun boo bëggee junj lu jege te muy góor da nga indi haza ki haza taalibun kii de ab étudiant la. boo bëggee junj mbooloo mu góor da ngay indi haulaay ni ki haulaay ñile tullaabun ay étudiant lañu. boo bëggee junj kenn ku jigéen te mu jege da ngay indi haadihi ki haadihi taalibatun ab étudiant la.
boo bëggee junj mbooloo mu jigéen te ñu jege nga ne haula ñile taalibaatun. al kalimaatu baat yi al jadidatu yi aji yees baat yi yees yi mu ne azawju jëkkër ñu ngi koy jamoo azwaajun ay jëkkër. azawju defiri jenn jëkkër bu ñu ko jamoo nag azwaajun lay doon. al maratu jigéen ñu ngi koy jamoo nisaaun xam nga foofu nag mufrad meeg jamoo ji bokkuñ. al maratu defiri jenn jigéen nisaaun nag defiri ay jigéen. al maratu biduni al ci ludut al imraatun lay doon. maanaam al maratu ji firi jigéen boo dindee alif ak laam gi doo waxati maratun rek imraatun nga koy def. qaribun aji jege moom it xamee nga ko ci li kon mooy pàccum ñetteel bi. mu ne haula i ñile ixwati ñooy samay mbokk yu góor wa ulaayka ñoo ñële asdiqa i ñooy samay xarit. ñii samay mbokk yu góor lañu ñoo ñële nag samay xarit lañu. man ulaayka rijaalu ñen ñoo yile góor ak tiwaal yi dooy gudd góor ju gudd ñoo ñum doon. hum ñoom atibaaun ay médecin lañu min amerika yu bàyyi ko Amérique. man ulaayka nisaaw ñen ñooy yooyale jigéen hun na ñoom ummahaatun ay nday lañu. ummahaatu taalibaati ñooy nday étudiante ya. dafa njëkk a laaj góor ñu gudd ñu mu doon daal di ne ñoom ay médecin lañuy bàyyi ko Amérique. del ne jigéen ñële ñu mu doon ulaayka rijaalu góor ñële ñu mu doon wala góor ñoo ñële ñu mu doon. waaw fii itam ulaayka nisaaw mooy jigéen ñoo ñële ñu mu doon mu ne ñoom ñooy yaay étudiante yi. mu ne abaau tullaabi bàyyi étudiant ya indal mudiri nekk nañu fa directeur ba. étudiant yi seen bàyyi ma ngi fa directeur ba. ulaayka nisaaw yoo yële jigéen xaalaatuki ñoo di say nday yu ndaw yaa Maryamu yow Maryam. jigéen ñoo ñële day ñooy say nday yu ndaw yow Maryam. laa déedéet kon fee ñu weesu ab laajte la ulaa'ika nisaaw la kon ulaa'ika nisaaw xaalaatuki yaa Maryam ndax ñoo ñële jigéen ñooy say nday yu ndaw yow Maryam mu ne laa déedéet hunna ñoom ammaati samay bàjjen lañu ñoom kay samay bàjjen lañu. haa'ulaa'i ñële atibbaa'un ay médecin lañu wa ulaa'ika ñooñu muhandisuuna ay ingénieur lañu. haa'ulaa'i rijaalu yile góor fuqaraa way ñàkk lañu wa ulaa'ika ñoo ñële nag moom aghniyaa way woomal lañu. ulaa'ika tullaabu yooyale étudiant di'aafun way néew doole lañu. man ulaa'ika rijaalu ñan ñoo yooyale góor hum ñoom wuzaraa ay ministre la. tamarin li exercice la bu njëkk mu ne xawil walbatil al mubtada fi kullin ci kenn ku ne minal jumali ci jumla al aatiti ji dikk ila jam'in jëm ci jam'u ma taghiri ma ànd ak soppi lépp loo xam ne yalzamu dana war. jumla yi di bëgg a ñëw jumla bu ci ne mubtada ma da nga koy wëlbati def ko jamu dafa nekkoon mufrad da nga koy wëlbati def ko jamu te it saa yoo ko maanaam lépp lu ñu war a soppi rek na nga ko soppi lépp lu ñu war a soppi rek yow na nga ko soppi. misaal mooy dhalika rajulu joojële waaye mudarrisun ab jàngalekat la nga ne ulaa'ika rijaalu ñoo ñële góor mudarrisun ay jàngalekat lañu. xam nga fee dana ar rajulu muy mufrad fee mu jàmm ko muy rijaal waaye nag taxul mu yem ci loolu ndax mudarrisun jee mënta doon mudarrisun dong waaw rek mu def ko jàmm ne moom mudarrisuna fee itam dane dhalika fee itam mu ne ulaa'ika ginnaaw bi kon noonu nag la bëgg nga def ko misaal yi. man zalikal fata ana kan mooy bile xale bu góor ngay def man haulaa'il fidyatu min ayna ana fan la bàyyi ko zalikal mudarrisu joojale aji jàngale koy def min ayna haulaa'il mudarrisuna. tilkal fataatu boobale xale bu jigéen bintu tabibi mooy doom bu jigéeni docteur ba. ulaa'ikal fatayaatu banaatu tabibi haza taalibu bile étudiant min Inglaterra mi ngi bàyyi ko Angleterre wa dhalika boobale nag moom min Faransa mi ngi bàyyi ko France. haa'ulaa'i tullaabu min Inglaterra wa ulaa'ika min Faransa. azalikal muhandisu ndax boobale ingénieur muslimun ab jullit la. ulaa'ikal muhandisuuna muslimuna. haazihil mar'atu jële jigéen mumarridatun ab infirmière la wa tilka joojale jigéen tabibatun ab docteur la. haa'ulaa'i nisaa'u mumarridatun wa ulaa'ika tabibatun
man haazal waladu ana kan mooy bile xale ak tawil bi aji gudd man haulail awlaadu attiwaalu tilkal fataatu boobale xale bu jigéen as-saghiratu bi aji ndawe waxtu xaamidin mooy mbokk mu jigéeni xaamid xale bu jigéen bu ndaw boobu day mbokk mu jigéenu xaamid la ñu ne ulaikal fatayaatu as-sigaaru axawaatu xaamidin tilkal maratu joojale jigéen ummu taalibati mooy nday étudiante ba ulaika nisaau ummahaatu taalibaati mu ne dhalika rajulu joojale waaye aalimun boroom xam-xam la kabirun bi aji mag minal mamlakati bokk ca mamlaka ba al arabiyatu bi ko jóg arab as-saudiyati al mamlakatu al arabiyatu as-saudiyatu mooy arabi saudite rek arabi saudite mu ne waa jiidey boroom xam-xam bu mag la bokk ci waa arabi saudite mu ne ulaika rijaalu ulamaau kibaarun min al mamlakati al arabiyati saudiya tamrin ñaareel mu ne ashir junjal ilal asmaa i jëm ci lisim yi ali atat yi aji dikk bismi ishaaratin ci ismu ishaara lil baidi ñeel aji sori lisim yi di bëgg dikk junjal jëme ci ñoom te defe ko ismu ishaara buy junjulu sori zalika te mooy zalika bu dee génn góor tilka te bu dee génn jigéen ulaika mooy ulaika bu dee mbooloo moo xam góor lañ moo xam jigéen la taalib génn góor la zalika kookale taalibun tujjaarun ay commerçant mbooloo mu góor la ulaika ñooñale tujjaarun mudarrisaatun ay jàngalekat yu jigéen mbooloo mu jigéen lañu ulaika mudarrisaatun tabibatun ab docteur bu jigéen jadidatun bi aji yees mooy tilka tabibatun jadidatun ummahaatu taalibaati nday étudiante ya nga ne ulaika ummahaatu taalibaati abaau tullaabi ulaika abaau tullaabi bàyyi étudiant ya fallaaxun ab baykat zalikal fallaaxu boobale baykat xam ni tam nga mën koo def li ñuy wax xabar ki haza taalibun haulay tujjaarun ulaika mudarrisaatun hazihi tabibatun jadidatun wala boog tilka waaw ndax lu sori la wax tilka maanaam lu sori la bëgg nga junj ko da ngay wax dhalika taalibun ulaika tujjaarun ulaika mudarrisaatun tilka tabibatun jadidatun ulaika ummahaatu taalibaati ulaika abaau tullaabi nga ne dhalika kookale fallaaxun ab baykat la waaw kon lu sori la bëgg nga junj ko te bu dee haza ak hazihi moom lu jege lañu junj nga ne tilka joo jële jigéen ummu muhammadin mooy yaay muhammad zalika kookale sadiqi mooy sama xarit axawaati mooy topp ulaika axawaati ixwati itam ba tey noonu la ulaika ixwati haati indil jam'al kalimaati jam'u baadi al atiya baadi di bëgg ñëw indil seen jam'u ummu nday ummahatun ay nday abun baay abaun ay baay imraatun jigéen nisaun ay jigéen ammatun bàjjan ammatun ay bàjjan daifun aji doyadi daafun way doyadi wazirun ministre wuzaraau ay ministre ismun tur asmaun ay lisim asmaun ay tur iqra waktub jàngal te bind asdiqaau ay xarit agniya way womal aqwiya way dëgër atibaa ay docteur fuqara ay ñàkk zumala ay camarade wuzara ay ministre ulama ay borom xam-xam mu ne asmaul isharati lil baidi boo bëggee junj lu sori bu dee mufrad ba ma bu dee kenn kata muy góor da nga indi dhalika ni ki dhalika kooke taalibun mooy almudakkar bu dee mufrad ma ta muy jigéen da nga indi tilka ni ki tilka taalibatun te mooy almuannas bu dee jamu ba nag da nga indi ulaayka moo xam góor la moo xam jigéen ulaayka tullaabun ulaayka taalibaat ñoo ci yam mu teg ci muhammadun dhahaba jooj la bëgg nga xool ko dhahaba rek lañ def fi nga xam ne muhammad rek moo dem ñu ne muhammadun muhammad wa hamidun ak hamid wa aliyun ak ali dhahabu dem nañu nga foofu dañ cee def waaw dhahabu mu leen di wane ñoom ñett fii nag dañ ne muhammadun dhahaba rek dem na waaw
mu ne maryamu maryam zahabat dem na fu mu zahabat rek def jentaa rek bàyyi noonu muy wane jënd jigéen waaye fee nag mu ne maryamu maryam wa aminatu ak amina wa fatimatu ak fatima zahab na dem nañ ñoom mbooloo mu jigéen gis nga waa fi'al bu ñu ci deful dara nga xam ne góor la bu ñu ci defee att jooj na nga xam ne jënd jigéen la bu ñu ci defee waaw nga xam ne mbooloo mu góor la bu ñu ci defee noonu nga xam ne mbooloo mu jigéen la alkalimatu aljadida daifun aji doyadi ñu koy jamoo daafun boo ci bëggee jënd jigéen indi daifatun aji doyadi du jigéen ummun bi firi ndey ñu ngi koy jamoo ummahatun ay ndey abun bi firi baay ñu ngi koy jamoo abaun ay baay qawiyun aji dëgër aji am kàttan ñu ngi koy jamoo aqwiyaau aalimun aji xam ñu ngi koy jamoo ulamaau foofu la bind fukk ak ñetteel bi yam muy arrabi as-salis ashar